ñu presque ñu réagir ci mbir mi ñaawlu ko mais suñu kilifa adé yi njité réew mi président Macky Sall kenn dégg ko ci ciow li bobu légui alors que gis nañu attentat yu amone ci France mu démone je suis Charlie ñu bari nakaru taxway bobu mu taxaw ci mbir mi yow noko gissé waaw lolu mbir mu am la mo xamni kenn mënu ko wéddi ndax dafa ni fang 2015 biñuy def rassemblement bi fi ci RTS ñun ñi ñinga fa won di nakarlu touru Sénégal wiñu yobbu ci fo xamni dañ fay ngagne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waye president bimu ñibisé joxé na aw lay néna mom bimuy dem demul won ngir ñu yëkëti ay pancarte yu ngagne yaronte bi nén dafa démon dañ ko wo ngir jamm wo ko ngir défendre liberté d'expression wo ko ngir nangam bimu ñëwé nak ci la gis ay pancarte ñu yëkëti ko di ngagne yaronte bi waye and ak lolu amna président yo xamni bañ fa yeggé ya nga tuddu légui Recep Tayyip Erdogan ba mu yeggé ci marché ba gis ñu yëkëti ay pancarte di xass yaronte bi dafa daldi rocceku ndank du gacc avion ñibi mom nak ñene kersam taxon na mu lu wone rocceku ah bimu waxé lolu ñun sénégalais yi nénañ ko lay mom bu ko nit défé lam lay rek ngay japp waye nak may nañ ko occasion tay namu démé won ci Paris ngir wax je suis Charlie budé bëgg jamm doxal mu def ko tay wowaat nañ ko fi ci place de l'obélisque lettre ba dem na jaar na fam wala jaar ci voix officielle yi jaar na fam jaar ci mom ci jëmmam lañ invité Macky Sall ngeen invité mom président Macky Sall lañu invité mu ñew ci rassemblement bi ndax du marche rassemblement la dañuy dajalo ndax bëggu dara luy déborder am fa xana ku dem Paris ci Charlie de war nga mëna dem Coloban ci Mohamed aha kay lool lañuy xaar nak na ñew ci jëmmam yaakaar nañ waxtam dana ku may mu ñew jakkalok sénégalais yi wax ni mom kat fuñuy laalé jëru Mohamed du ko nangu tayit julit akan la mi ngi koy deugal mi ngi nakaru li France def bu ko defé ñun ñepp ñu and ak mom yaakar nga ni xamni loola yaakar nga ni sañ na ko ndax Macron mom ñom danako ñoy chefu Sénégal yaakar nga ni ngir bañ merlo France danako defa waaw loolu xam nga ci imaginaire la nek man japp na ni rew bu xese wax ni dafa accéder ci souveraineté internationale moy amna indépendance té aduna bi nak mennum rew rek neufi France deugul suñu partenaire historique bu yag la ba taxna bu defé luñu nakare suñu diiné dañ ko koy wax bu jaré ay taxaway dañuy am taxaway yoy wayna aduna bi France rek neufi rew yu bare ngi fi am ay relation ak Sénégal am ay taxaway yu rafet sen digënd ak Sénégal kon bu amé mennum rew mu bëgg salfañé lolu bëgg ko yakal mom ndax bu ci noppé kat té débon Paris wara ñew ko la bañ ñew ci ah su boba nak bu julli Sénégal yi waxé di mom kiñ fonku ko ah su boba nak na xamni kon lola réaction wala ay defam mo indi déduction yoyu ba tax nako ñi ngi koy xaar ci taxaway bu reuy bu feuss mu ñew taxaw ko ci bis boba mais ba légui mi ngi nopi ci mbir mi te mbir yi légui mu bëgg yag te bu doon melen mbir gi dañu gis lu gëna yes li sax ci sa ci lañu bind communiqué président bopam ñaawlu ko bi yoon lolu amul wa xamna ni bi ci tang bi déggunu ko donte nak ma ngi fateliku 2015 bi fi aussi yi defé rencontre am moy comiak ci walu nakalu islamophobie deg na mu jël fa mu def fa discours bu fort deg na mu jël fa engagement yu fort ci ni comiak bi nga xamni Sénégal moko jité té moy ndombal tank bu réewi l'islamé takal Sénégal comiak bobu ak communication bi mu yenu du nangu islamophobie mi ngi koy bagn mi ngi koy xex mi ngi wo aduna bi yep ñu bay ni ñi salfañi l'islam té fonku diiné loolu dégg na ko mako fofu loolu nak lañ bëgg mu ñëwaat nak fédaliko ci bisu le 7 bi ci 10h bu ñëwé waxtu mu am rek baxna bu ñëwé dañ ko jox cadeau bu wax loolu am nañu japp ni itam julit ñi ñi ngi leen di piégé ndax li gënon na yomb moy bu nit défé natal mu dessiné ko mba num ko def ne ki